ñoye tay ma woyal leen ndeysaan wala wurus mag askan wi ma yàlla boole. ba tey ñu ngi fii nag ci marché Thiaroye yi continuer suñu micro trottoir comme ni ñu ko doon waxee rek tey nag ñu am suñu kilifa bu baax buñ fi fekkee papa nuyu nañ. waaw feneen ne waaye soxna si. di ziar. yal na yàlla doole ziar. waaw ba naka ngeen dundee koor gi ak njaay mi fii ci marché bi. waaw sant yàlla doole góorgóorlu rek ay mag la ñu daan suñu doole yor suñu njaboot waaw pare bi moom ñu ngi sudurlu di góorgóorlu rek waaw njaboot rek mooy tax ñu góorgóorlu nag ay mag la ñu daan suñu doole baax a baax a baax a baax moom daal koor gi moom mi ngi fi yor. fii njaay mi ndax yomb na ci koor gi nii. non jafewul yombul jafewul ndax dara yombul as góor moom comme day sutur la lu mu góorgóorlu rek dara yombu fi dara yomb ndax métti na lool ndax place bi xat na métti na ndax boo xoolee situation bi ni mu xam métti na ci mag mu woor ba heure bii làq 60 ans wala 50 ans nekk fi kon métti na waaye doole sant yàlla rek waaw ndax boo wàccee yaa ngi dem ba Kër Mbay Fall wala Petit Mbaaw ah yëpp jànkoonte ba ay 6 heures am mag ñoo xam te ñu ndogoo kon fii métti na waaye nag doole sant suñu borom rek waaw yàlla làq na lépp. ba tey ñu ngi fii ci marché Thiaroye suñu micro trottoir comme ni ñu ko doon defee ba saa su nekk tey nag ñu seet si nag suñu benn jëwriñ bu baax moom la ñu wax ne moom mooy délégué marché bi jëwriñ bi. waaw maa ngi leen di siyaar bu baax man la Modou Thiam bon nekk taalibe Sëñ Touba bëgg Sëñ Abdou Karim Mbacké gëm liggéey bëgg tam ñi ma àndal ñëpp pour ñu am suñu jaamu ñun ñëpp kenn ku ne am foo toog di daal sa doole pour sa njaboot te ñun liñ fi tax a toog du caaxaan ndax am na ñu bëri lu yëg suñu ginnaaw suñuy waajur ñun lañ yaakaar suñuy doom ñun lañ yaakaar bon ku ñu dimbali tam aussi ñu jël buñ sañoon nag dinañ ñu gestu pour ñu am fu ñu toog foo xam kenn dootu ñu sonal mais fu ñu toog jóg leen tey jóg leen ëllëg man liñ ma yàqal raay ba fee ëpp na 700000 damaa liggéey ba wàcc muur ko dem ñu ñëw dóor ci peel keroog bi préfet ñëwee may wax ak moom xam nga lu ma wax sama yoon nekku ci te loolu maa ko ñàkk de te loolu baaxul as julit suñ ñaqee alalam ba mu lew nga ñëw yàq ko yàlla mën naa dox seen diggante waaw bu ñu sañoon nag du ñu am ak kenn problème dara du ñaaw léppay rafet ñoom fu ñu toog rek ba ku nekk mën a am loo suturloo ngir jëm Sëñ Tuubaa ndax réew mi ñun ci lañ bokk bu ñu wutalee fu ñu toog ñoom la ñu am amaana bu ñu ñëwee dinañ ko mën a jël dem fu muy dem ci keesu nguur ñu nit la ñuy am bu ñu ko amee fu muy dem suñu njaboot parce que bu ko ñëw wër di taxawaalu wala ñuy sàcc wala ñuy fen wala ñuy def dara te fii am na ñu fi nekkoon ñoo xam maanaam ñu suñu borom ñu wexoon xatte lañ suñu borom dëkk wëlbati leen ñu ñëw toog di daan seen doole du ñu am dem yóbbul seen kër seen i njaboot bañ demee ba kii loolu sax ñoom gëmewuñu ko parce que ay nit ñu baax ñu ngi fi ñoo xam loo garaaw boo ñëwee ñun mën nañ waxtaan ak yow di la mocc di la teete ba nga bàyyi ca la nga nekkoon ñëw toog am sa jàmm xam nga kon loolu yërmande waaw ñu ci loolu rek la ñuy dox fii nag ñu ma fi bokkoon nekk ñëpp na ñun ñëpp ci jàmm rek lañ nekk yéenante jàmm bëggante suñu problème kay mooy ñàkk am fu nu moomal suñu bopp loolu rek mooy suñu bébét heure buñ ko amee nag dinañ gën a sant réew mi dina gën a am jàmm dina gën a yaatu parce que Macky Sall xoolal ñun ñëpp moo nu njaboote kon bu ñu amee lu nu mën naqari wala ñu am lu ñuy wax moom lañ koy wax pour mu saafaral ñu parce que moom la fi yàlla teg njiit nag dafa métti bu la yàlla joxee mbooloo faaw ngay am nooy doxee sa loxo du mën a jot sa ginnaaw mais am na nu muy demee rek soo góorgóorlu dañ ciy génn xam nañu yàlla defal jàmm merci. kàddu yi rafet na mu nekkoon nag délégué marché bu Thiaroye tey ñu seesi woon ko mu wax kàddu yu am solo muy jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci marché bi ñu ci interpellé tamit autorités yi ñu jàppale leen bu baax a baax parce que soxla nañ ko ndax ay jàmbaar lañ te dañuy daan seen doole liggéey rek moom moo leen tax a jóg kon ñuy jàllaat ci biir marché bi rek continuer ba tey suñu micro trottoir ak suñu yeneen yi nga xam ne ñoom ñoo ne ci biir marché bi ba tey ñu ngi biir marché Thiaroye seesi suñu père bi papa nuyu maa ngi leen di sant di leen gërëm. ñu ngi lay ziar bu baax a baax tey nag dañu bëggoon xam naka ngeen di dundee koor bi ak métti liggéey bi nga xam ne moom moo ne ci marché bi. ginnaaw yàlla ak yonent bi ñu ngi sant yàlla nag si koor gi moom ndax si loolu suñu borom lañ koy santee waaye fii ñu nekk nii ah sonn nañ de koor gi nag moom alhamdulilah ñoo ngi si amuñu benn problème ndax pour le moment ñoo ngi toog di liggéey di dàqaale suñu koor duñ ko yëg daal mais bu ñu fàttali ko woon rek ni fii dañ fiy jógee rek koor gi day métti si ñun. or bu ñu xalaatee ni fii ñu nekk ni du suñu place rek yàgg bu leen neexee léegi ndaw Macky Sall ñëw ñu jóg leen dañuy jóg jommi
ñu jël suñuy bagages yi sànni du ñu fubal du ñu def lu nekk nag sonn nan de Pape Jaxate nga ne ñaari jabar la yor te sa ngoon ba nga dee ba la ko roos la jëm sonn nan trop nag yéen doo leen ci mën a def jàppale ñu ci yàlla ne leen fay yoon ko ne leen fay barke Serigne Touba sonn nan trop nag. mu ngi noonu comme ni ko suñu papa ji waxee papa tey bëggoon nañu xam tey booy lancer message ñan ngay lancer message yi nga xam ne jàpp am nga njortu que ni ñoom ñoo leen war a mën a jàppale fii ci marché bi pour liggéey bi mën a dox. ndax lu jiit njaaga moom mooy njaag maire Thiaroye bii li jiit njaaga moom mooy njaag bu yoo fa dem di wax ak moom ba mu enteré la boo ne koŋ-koŋ bu dàq la du la may nga wax sa doléance maire Thiaroye bii te bu ndee wootee dinaa ko fi jële man. mu ngi noonu kàddu yi rafet na. ba tey ñu ngi biir marché Thiaroye ñu seet si suñu frère bi nga xamante ne moom mu ngi dóor waar comme ni ñu koy gisee mu yëngatu ci wàllum daal frère bi. waaw soxna si ñu ngi lay fay bu baax. ñu ngi di jaajëfal bu baax a baax naka ngeen dundee koor gi ak njaay mi ci marché bi. waaw sant rek nekk si saa su ne rek waaw nekk góor rek ba ne jël yëfi jàmbur rek saa su ne ñu ngi xëy si koor gi wax dëgg njaay mi métti na la waaye nag sant suñu Tuubaa rek waaw saa yu xëy daalam ñu ngi def li ñu war si bàyyi yàlla li ko war wallaahi. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax frère nuyu nañu. soxna si ñu ngi lay fay. yow tamit ngay yëngatu ci wàllum jaay daal comme suñu frère bi rek naka ngeen dundee koor gi ak njaay mi ci marché. xam nga di leen baalu àq rek waaw di leen baalu àq waaw chaque jour heure bu ñu xëyee ñu ngi si kawam waaw ñu ngi si kawam xam nga di dóor waar xam nga loolu maanaam lépp loo xam ne am nañ ko xam nga dañ koy doyloo xam nga bu ñu xëyee dem Dubaay jënd suñu daal ñëw fóot taxale daal ngir maanaam lu ñu yóbbu suñu kër rek waaw ngir lu ñu yóbbul xale yi at kër ga bañ a soxla alul jàmbur daal waaw bañ a soxla dara heure bu ñu xëyee daal ñu ngi si waaw te ngi sa bët daal waaw heure bu ñu xëyee daan doole liggéey lu ñu yàlla jox xam nga ñu xam ne loolu ñu xam ne maanaam loolu ñu si yàlla seede daal waaw ñu doyloo ko waaw loolu kase la. macha allah. gërëm bu baax ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen tamit sàmm seen liggéey rafet na daal waaw seen liggéey naa sa lool wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu tamit xam nga di leen sant daal waaw jërë ngeen jëf waay kontaan nañ lool kontaan nañ lool. macha allah mu ngi noonu. tey ñu fekk ka nag fii nga xam ne moom lay yëngatoo muy marché Thiaroye Baye Fall. maa lay ziar bu baax yaa booy ñu la fay bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar bu baax tey dañu bëggoon a xam naka ngeen di dundee koor gi ak jafe-jafe marché bi. waaw sant yàlla bu baax alhamdulilah ñi sant yàlla marché bi moom ñi si kawam xam nga ak koor gi vraiment xaw na métti daal ñun moom mooy Baye Fall lañ waaw wax dëgg yàlla ñun Baye Fall lañ mais ñu ngi koy dund daal ñu ngi koy dund wax dëgg yàlla daa ngi jaamu yàlla ñu ngi liggéey wàcc yóbbu seen njaboot daal waaw noonu daal lañ koy dundee wax dëgg yàlla waaw. macha allah mu ngi noonu Baye Fall tey nag bëggoon nañu xam njaay mi ndax koor gi dina dox wala. waaw njaay bi ak koor gi moom ndànk-ndànk rek clients yi moom dinañ ñëw ndànk-ndànk quoi dinañ ñëw ndànk-ndànk vraiment waaw mais bu dul koor daal lay gën a kii quoi lay gën a dox waaw mais bu koor gi jub see tamit bu korité bi jub see ci lay gën a dox quoi. kon daal début koor gi rek lay xaw a métti. waaw début koor gi moom day xaw a métti ay 15 jours yi daal yu njëkk yi moom day xaw a métti quoi mais su ko passé rek li ci des yëpp yàlla baax na quoi waaw. ayca mu ngi noonu Baye Fall ñu ngi lay jaajëfal. waaw jërëjëf kontaan naa. ayca mu ngi noonu suñu mbokki internet yi comme ni ñu koy defee chaque matin suñu micro trottoir tey ñu nekkoon fii di marché Thiaroye ñu leen jox rek dig daje ba suba incha allah ak suñu beneen gox bi ñuy dem.